أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد، وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah suñu yóbbul koor. démb ñëw nañ ci doomu aadama yi ni ñu war a bëggante ngir yàlla. kenn bañ a añaane kenn, waaye itam tey ñu andi leen taadiru min adulm, maytu gi ñu war a maytonte ci suñ biir tooñante. waaw ndax itam nit ki mën a tooñ borom bi tabaraka wa taala, julli ñaar rakkaat talal loxoom jéggalu yàlla, yàlla jéggal ko. waaye tooñante suñ biir nag moom tànk ki nga tooñ jéggalu la rek bakkaaram ma nga fa. kon ñu góorgóorlu ci baax a baax ci bañ a tooñante. borom bi tabaraka wa taala wax na ci suratu Ibrahim: wala taxsabanna allahu gafilan amma yacmalu alzalimun. wala taxsabanna bu mu foog wala taxsabanna allahu gafilan amma yacmalu zalimun. tooñkat yi bu ñu yaakaar ne la ñuy tooñ seen mbokku jullit yi, seen mbokku doomu aadam, yàlla da ko sàggane. déedéet, yàlla sàgganewu ko de. boole na la ak ñaari malayka loo def ñu bind. wala taxsabanna allahu gafilan amma yacmalu zalimun. kon ñu moytul tooñante suñ biir. wa qaala taala: wazalimina aada lahum adaban alima. tooñkat yi préparé nañ leen bugal mu méttee métti, la borom bi tabaraka taala wax. waaw kon nag tooñ lu jara moytu la. wa qaala alayhi salaam: wattaqi da'wata almazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijab. rawahu buxaari muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moytu leen ñaanu kuñ tooñ. yow ki nga tooñ digganteem yàlla amul kiiraay. bu ne allahu rek yàlla nangu ko. waaw na nga tooñ sax ab yéeféer bu yàlla buy ñaan rek yàlla nangu ko, ndax digganteem ak yàlla amul kiiraay. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne wattaqi, na nga moytu daawatal mazlum, ñaanu kuñ tooñ. ndax fa innahu naka moom laysa baynaha, dédi nekk ci digganteem wa bayna allah ak diggante yàlla xijaabun benn kiiraay. bu ñaanee rek yàlla nangu ko. kon tooñ bokk na ci ñi war a moytu. bokk na ci ñi nga xëyee woon ci bàyyi xel itam, ku ci ne ngay xool sa ayib bopp bañ a xool ayib keneen. bari na kuy liir leetaru jàmbur fekk yaa ngi solo yu dul jeex. waaw bala ngay xool ayibu keneen, xoolal yow ayib yi nekk ci yow. moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan: ida aradta an tadkura uyuba gayrik fadkur uyuba nafsik. boo nemee dem bay xool ayibu keneen, nang ko bàyyi xool say ayib yow. kii ku bon la, kii ku nangam la, kii ku nangam la, te amaana yooyu ngay wax boo ko xooloon sa bopp gis ko. moo tax ni ida aradta, boo namee an tadkura nga tudd uyuba gayrik, ayibu keneen ku bokk te yow, fadkur na nga tudd uyuba nafsika, ayibu sa bopp yow. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ni: tuuba liman shaqalahu aybuhu an uyubi nnaas. nee na texe ñeel na ki nga xam ni ayibu boppam doy na ko walis ayibu keneen. tuuba texe liman ñeel ki nga xam ne shaqalahu soxlaal na ko ayibuhu ayibu boppam an uyubi naasi, walis ayibu nit ñi. waaw kooku texe na. ki nga xam ne toujours mi ngi xool ayib boppam, bàkkaar yi mu def mu di ko jéem a tuub, njuumte yi mu def mu di ko jéem a jéggalu borom bi tabaraka taala, te bañ a xool ayibu keneen. kooku moom moo texe. te jaamu yàlla yi nag ku leen topp pour gàcceel leen, yàlla dana la gàcceel de. waaw ku ne nga ni dama koy kaa, ku ne nga ni dama koy kaa, damay denc ci vocalam, damay denc ay waxam pour tasaare ci internet bi, dama koy siiwal, dama koy yàq. bu yàggee rek yàlla na toola nga yàqu yow. moo tax sallallahu alayhi wa sallam
wax na ni man tatabaa awrata aqihi al muslim képp ki nga xam ne topp na awray mbokk julitam tataba allahu awratahu yàlla topp ko ci ay awraam wa man tataba awrata wa man tataba allahu ku yàlla topp nag awratahu awraam pour wuññi ko yafdahu dañ ko gàcceel walaw fi jaw fi rixlati doonte ci suufu li nga xam ne mooy ay bagaasam la mooy képp ki nga xam ne mi ngi bëgg a gàcceel jaamu yàlla yi rek topp leen pour gàcceel leen yàlla dana topp kooku ba gàcceel ko waaw ki nga xam ne maanaam pour yàq jaamu yàlla yi rek moo ko tax a jóg bu yàggee loolu mu yéene nit ñi yàlla këpp ko ci li nga xam ne mooy moom kon yooyu ñu di ci bàyyi xel la nga yéene sa bopp nga yéene ko mboolem ci di ñëpp waaw yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla suturaal ñu yal na yàlla aar ñu yal na yàlla def ñu bëgg ñëpp ngir yàlla yal na yàlla def ñi xool jaamu yàlla yi di ci gis yàlla waaw ndax jaamu yàlla yëpp njabootu yàlla lañ ku ci ne rek muñ la xoolee yàlla nañ gis yàlla ci yow waaw yal na yàlla defal ñu jamiat nag jami àlaxir yal nañ motali ci koor gi ci alhamdulilah rabbil alamin salaatu wasalaamu ala rasulillah salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu